këtina tàmm laago la moo tax turbine yéene kaay xëy sampub laaj laago gii nga xam ne mooy njuuj njaaj tàmm am ci élection ci réewum Sénégal ndax waajaluñ ko ci mim réew yéene kaay bi dee média bi naan maan Sénat bi ci boppam moo xàll yoon wi bii yoon ak président bi nga xam ne dafa daal di fippu ne daar Ousmane Sonko moom nañ bindaat turam ci liste électorale bi te DGE na ko jébbal fiche de parrainage ba président Macky Sall ni ko yoon ne ko yaa jox DGE carton rouge yow jox naa la carton rouge faf match bi moom bokkatoo yow ak ña nga àndal ci biir terrain bi génn leen fa yàllaaxu ma sampaat beneen équipe te xam nga nag président Macky Sall yéene kaay bi ne ma 2019 gannaaw bi mu gagné élection yi moo ne woon njuuj njaaj moom ci wàlluk élection dégg rek te 2021 bii Abass Fall bu Pastef nee na ko yaa ngi ciy tànk yoo xam ne day élection yi bu amee jaarul ci yoon te waxuk Abass Fall bi dafa mel ni bal ren ji ndax rek ay mbir yu tey xel yoo xam ni am na ci élection yi te lépp nag daal di tukkee ci sampaatu Ousmane Sonko ci liste électorale bi tribune yéene kaay naan maan ma ne la la béy daan dundee ba sax sikkim du ko ba njuuj njaaj gi nga xam ne nguur gi samp na ci ba tey jii mu mën a naxee mbaay opposition bi loolee du ci daal di génn ngir mën a gën a toog ci bopp réewum Sénégal xam nga bu ñu ne la Sénat ci boppam tëgginum élection bindu ci liste électorale yi ba keroog résultat di wàcc moo ca war a taxaw Sénat moomee ma ni la nga xëy suba daal di déjjate ña fa nekkoon ci sa coobare faxas fale code électoral li mu daal di wax te yaa ngi ko tàmbali woon nag ca révision ba ndax dañ ne la woon ab révision ordinaire la nga def ko ab révision exceptionnelle xale yi nga xam ne mosuñoo wote am problème ngir bindu ci liste électorale yi général Lamine Cissé ci téeréem xamle woon na ni élection yoo xam ne tëggin wi jaarul yoon wala tey xel mën naa dugal réew ci guuta mën naa faxas démocratie mën naa yëngal benn bëñ bu weex ba nekkoon ci gémmiñ te mu taxoon réew ma amub stabilité kon nag nga la waaye président Macky Sall sab diggee 2019 def ko 24 heures yéene kaay naan man en tout cas ONG 3D ak Lex Africa de ña ngay naqarlu bu baax a baax ni ñu doxalee ak waa Sénat ci élection yi Vox Populi naan man Ayib Daffé moom naka la dem ñu ne ko acca président bi newu fi l'info yéene kaay naan kon en tout cas nguurug Sénégal ca janoom ak avocat Ousmane Sonko yi ca cour CEDEAO dañu leen faa gàntal ba mar de Italie wol fu ko di jeen naan leen en tout cas nguurug Sénégal fi mu ne daal ci tàng ba lay suwe ak Ousmane Sonko ña ngay doxal naay seen temps ngir xañ ko mu bokk ci élection le témoin yéene kaay naan kon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumbar moom CEDEAO dina atte mbiruk Ousmane Sonko waaye fii ci Sénégal ëttu attekaay bu kawe bi dina atte mbiruk Ousmane Sonko yoor naan kon laata loolu Falla Fleur Badjo bi génn na kaso l'observateur naan kon ñaar ñoo xam ne ay gradé lañu nekk ci administration pénitentiaire bi division des investigations criminelles nee na leen niit seeni téléphone yéene kaay bi naan maan moo leen sànk ci la nga xam ni mooy dossier médical bu Ousmane Sonko bi nga xam ne fuite na libération yéene kaay naan kon ñaar ciy jàpp moo am ci digg administration pénitentiaire bi inspecteur bu administration pénitentiaire bi niki noonu directeur des affaires juridiques ak planification statistique ñoom ñaar ñëpp nag la ñu daal di jàpp réew mi ko di naan man président Macky Sall dara du fa xas dara du laal Amadou Ba ndax Sall daal ngémbul na ko ba mar de Italie laas yéene kaay naan man ak ñeneen nit di Amadou Racine Dia daal dinay jébbal fukki junni ak benn yu total ñeenti téeméer ak ñeent fukk ay parrain jébbal ko nag Cheikh Omar Anne sabab gi nag du leen lu dul jàppale Amadou Ba le point yéene kaay naan man Moustapha Gueye fanweer ak juróom-ñaari junni ci parrain la jébbal Amadou Ba njiital course bu Bambey daal di taxaw ci ñaareelu vague bi nga xam ne fekk si woon na bu njëkk ba Sud Quotidien naan man booba crise ba tàmbali war na ci njàng meeg njàngale mi yor yéene kaay naan kon diggante CUSEMS SAEMS ak SAES fi mu toll nii ngémbul nan état bu réewum Sénégal 24 heures yéene kaay naan kon kuy waajuru ndongo day mën ngaa tiit ndax njàngale mi bi ci suuf ba nga xam ne moo nekk ci kaw fi mu ne nag daal dinañuy soobu ci fitna yoo xam ne maar day taali laas yéene kaay naan man ñoom syndicaliste yi kay fi mu ne dañoo ngémb bu dëgër di xaar Cheikh Omar Anne l'enquête ko di ñeen na ma jàngalekat yi daal dinañu yuuxu gannaaw bi nga xam ne Cheikh Omar Anne xupp na jàngalekat yi ne ko dégguñu de fi mu ne ci gréew goo xam ne maar day taali la nar a sooboog moom le mandat ne kan mooy sowe daara yu kawe yi juróomi weer a ngi nii mu nekk ci sukuraat turbine yéene kaay naan man waxtu woowu day njàng maa ngay ñoŋ moom ca diwaanu Bambey xale ya nekk ca diggante collège yaak lycée ya te am fa xam-xam Babacar Ndiaye njiital conseil départemental ba sargal na leen rafetlu yi taxawaayu parents d'élèves yi nga xam ne nekk nañ ci gox googee Vox Populi naan man mbapat gi day tàmbali na ci luuma yi ci kaw ga ñoom baykat yi nag tàmbalee sax-saaxee seeni gerte ndax nag nguur gi ci boppam moo tële daal di taxawal daar njëgu gerte gi turbine yéene kaay jox kàddu Habib Thiam Habib daal di xamle ni fii ci Sénégal politique agricole bu baax moo amul ci réew mi baykat yi moom dañuy tuñ rek di daw di dem ak dikk waaye daal politique boo xam ne tax na seen gerte yi daal di ñoom amul ci réewum Sénégal direct news naan man Jeux olympiques de la
jeunesse 2026 yi Sénégal ak France am nañ teg déggoo ci waajal nag événement bi nga xam ne daanaka ci wàllu sport moo gën a rëy ci dénduk Afrique déggoo ga nag mi ngi am ci wàllu financement fukki millions ak juróom euro soo ko wicci koo ci Sénégal daanaka fukki milliards la fekk si nag ñeent fukk ak juróomi millions d'euros yi nga xam ne Sénégal jotoon na ca Sénégal ak France seen diggante la tax lool te ñu gën koo wane ci waajtaay Jeux olympiques yi moom président Macky Sall di xamal ndaw yi ne ci wàllu programme économique ak social am yéen a ngi ca xol ba doon leen ay bañkat te xam ni Sénégal gii luñ fi tëgg yéen a tax yéen kaay bi naan man accord yooyee Doudou Ka mi nga xam ni moom lañ dénk économie plan ak coopération moo ko daal di jëmmal matal ko lu toll ci ñeenti junni juróom benn téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom benn ci athlète ñu war leen dalal ci réew mi xaaj ba nekk ay soxna xel nag war a dal ci ne financement googee daal dinay mat ba nuppi tribune yéen kaay naan ko déet waxtu woowu Sénégal moom mi ngi jëx-jëxi foo lamb day metti port autonome bu Ndakaaru Dubai Port World moo fa nekk di def la ko saf daanaka nguurug Sénégal mel ni ku nekk ci seetaan ña nga xam ne nag ñooy liggéey ci port ne naqarlu gu metti lañ ci am démba si bi nga xam ne nag mooy seen jiit xam le ni port bi dafa fees ba daanaka woto sax xajatu fi te conteneur yi nga xam ne widd nañu nanguwuñu ko ñu daal di koy génnee ci port bi fi mu ne liggéey bi yëpp taxaw te daanaka nguurug Sénégal yeyul yàbbi ci turbine yéene kaay naan man ka yi yàbbi moom moo di Adama Ndiaye fora mi nga xam ne taxaloon nañ ko ci ay nag yoo xam ne dañ leen doññati woon moom Adama ne nag yooyee laalewu ca taqewu ca kenn jàpp ko te kenn convoqué wu ko yi turbine yéene kaay naan man daanalal ca diwaanu Kolda lu toll ci fukk ak juróom-ñeent ci millions yoo xam ne faux billet la waaye tam matériel bañ koy daal di defaree daal dañ koy teg loxo foofee daal di nag déjjati ab réseau boo xam ne ay mbébétam day bu antu woon ci réewum Sénégal daanaka faux billet dong moo fi daal di doxantu ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm